yaasu billah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi jëlee loolu kon ki fi jëlee loolu tegtal nu yoonu àjjana wan ñu yoonu baax yaakaar naa jar na tàndal jar na woteel ñun nag bu fekkoon ne yonent bi deful woon dara te Sëriñ Tuubaa digal nu ko war nañ koo def ndax dañoo wax ne moom la ñu yaakaar moom la ñu gëm lu mu digal def ko lu mu tere lu bàyyi ko Sëriñ Tuubaa nag wënu na boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nu wan moo tax mu wax ci gis bu ne laylatu mawlidi nabi guddig juddug màggal sunu sang boobee mooy laylatu mahwiriya bi mooy guddi ga nga xamante ni moom la ñuy fare si kii laylatu mahwi temps bi mooy guddi ga ñuy fare coono yi wa tuuri si te assumi bàkkaar lu mu rëy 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 ci lañ koy laabale bu ko waram tuubee te fas yéene koo bàyyi Sëñ Tuubaa nee na nekk na ci guddi googee an najaa ak alfalaax mbégte ak mucc nekk na ca nee na tonu wu nekk na ca mucc nekk na ca mbégte nekk na ca bénéfice nekk na ca ak yéwénal nekk na ca ak jañ mboolem musiba yi ak mbugal yi nee na guddi gi xawat xawaari xa badat ani ruwaatin sabatat ka misli naari kut fi at mahammeha daqami nee na guddi gi làq na ay xabaax yoo xam ne net fi siiw na ci nettalikat yi lu ci mel ne sawara wi nga xam ne si ni fay na ànd ak jañ ay musiba ak ay balaa ak dexuk saawate gi nga xam ne si ni rëyoon na lool te màggoon na ñeel waa fos lu jiitu juddik sa musak boobee di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te dex nga mujj mel ne lu mësta am biddiw yi nga xam ne si ni doon nañ màbbu muy wakkan xidaali suuf bi taradan li ahli riya bi an sami axbaari nabi wa rajahu bi nadami bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gane àddina asamaan si siiwal ne maa ngi génne ki nga xam ne si moo tax ñu sàkk jàmm boobee biddiw yi ak niir yi dañoo maasaloo xibaar loolu waaye ñi nga xam ne si dañoo sàppoon ay xiram sàppoon ay xojjam dañoo tiit seen yooyu yëpp daal di màbb ñuy xool ba xam ci ñoom lay bokk wala bokkut ñoom ñu ne ki ñu indi mooy Muhammad ñoom ñëpp yaa di wàññeekuwaat ci ëgg ña toogoon naan dañuy fexeel kaaba gi dañuy fexeel mbirum suñu borom mi ba buy ñëwit bokk ci ñoom ñooña di leen dàq ci ay biddiw dañ taxawoon di xaar ak xool ba xam fu yonent bi bokk ndax am na lu leen yàlla xamaloon waaye xamul leen woon lépp di leen faa dàq ci ay biddiw moo tax mu wax ne turida fiha bi nujuum ani samawaati rajim wa farra xaasiran yuli bi hisbihi saawaka bi seytaane booba la rus moo kuréelam ngir jàppoon ne ñoom ñooy féetewoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sataa yi na wulida xayra nabiyin xat bada salla alayhi man hada fuadahu bil hikami keroog ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane na àddina yonent bi gën ci xeet bi te feeñ yàlla yàlla du dolli xiiwal ci moom te gën a yaatal ab xolam gën a yaatal leeral ab xolam ci ay xikam nee na keroog nuurun azimun xad yara leer boo xam ne gis nañ ko ca ndeyu dëkk ya ba nga xam ne leer ga leer xat na ba paref Xaysara ba di feeñ te kenn ku ne xam ne ni diggante paref Xaysara ak Màkka googu nga xam ne mooy ndeyu dëkk ya defe naa dox ay giléem la woon ci ay fan ngir sore boo xam ne si ni sore woon na ko waaye keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee àdduna dafa mel ne ak melax dafa melax ba ngay seen paref Xaysara mu ngi mel ne nga nekk Tuubaa ci gi yàlla dogal mu melax nga seen jumaa Tuubaa noonu lañ ko misaale ci ak soriwaay ak leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer am doole bu am doole ak kiimaan yi ci yàlla wane loolu moom kiimaan la mën a doon keroog bi nga xam ne si ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane na àddina ba leer gi mel xat pareb Xaysara ba leer xat lal ba ja nekkoon dafa damm pare ba màbbu ba ab plan rek des fa pale ba dafa ne jirim ci suuf ba plan ba rek des fa fondation ba loolu ñuy wax fondation ba moo fa mujj des waaye pale ba moom màbb na pale nag bu màbbee kenn ku ne xam ne matériel ba woon ci biir day màbb te Xaysar
Kisra moomu nekkoon buur boobu lal boobu da ko xoobi woon wurus ak jamaa fonkoon ko lool lal ko damm toog suñu borom ma damm lal ba nag mënoon na koo rey waaye kon du jotu amoon na xar waaye suñu borom da koo bàyyi mu ne léegi di dund mu damm lalam ba reppaleem ba xol bay fu rek a bax xam nga dañ naan njëriñ loo fekke waaye naqari loo fekke waaye bu fekkee woon loola du ci am naqar waaye da koo fekke moo tax mu wax ne xataa sareel kasara li ajli hawlin atara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi salim lan ko dafa damutoo ngir tiit ngir leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nga doon la xéewal ci moom dikkaat ne baada salaatin la tazul bil aali wa sahbil udul wa bi jaddidi sabil bila ilin aw alamin foofu lañ gisee gut bi ma daan dalee wax ba léegi Sëñ Tuubaa ñaanale boppam mu ne ginnaaw ba nga jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ñooñam ña ak saxaaba yu maanu ya yàlla nga beesale ci man yoonam bii ci lu may noonoo wala may am kaw métit mu waxaat ne salli wa salliman ala man xaasa mawlidan jala li gayrina zawil xila wa tataxabal xidami mu wax ne yàlla na nga dolli xiiwal ci yonente bi nga xam ne si ni làq na anniversaire bu rëy ci keneen ku dul ñun ak borom xel yi waaye nag yàlla nga nangu sama liggéey soo ko dikk nag ne maa ngi leen di xibaar ne guddi gii di guddi gàmmu lu rëy la lu barkeel la lu ñu wormaal la te na ngeen xam ne nag màggal ko war na képp koo xamee si nii boo wootee ñu wuy si képp koo xamee si nii jiitu nga màggalal yonente bi wala gàmmul yonente bi war na la looloo tax Sëriñ Saaliw ca xel mu rafet ma xalaat bu rafet ma mu ne fu waay nekk na ko fa defee na ko fa woote koo xam boo wootee ñu wusi la na nga woote fa nga féete te gàmmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bu wax ne mawliduhu muazzamun juddoom nga lu màgg la mu baarakun lu barkeel la mu taramun lu wormaan la temps yi moo yan xati mu màggal ko de war na lool àndaa sa wet xati ci koo xamante ne laa jiital te war na la man mii sax buñ ma jiitaloon ci dara war na maa wootee gàmm rawatina nag nga dib sëriñ am ay taalibe kon woote gàmm war na la kon sëriñ bi lii mu def nii dimbali nañu waaye ci ndigal la ko teg Sëriñ Tuubaa ko digal Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wa nafa'ana Allahu barakaati yi mi ngi ñuy wax ngëneelu gàmmu fii ne tanzimuhu bi sunnati màggal ko ci sunna waxuñu ciy fo de waxuñu ciy caaxaan de waxuñu ciy manifesté wu de màggal ko ci sunna la wax nee na daf ñuy wommat jëmenu aljana tey màggal ko ci sunna jooju daf ñuy dolli ay xéewal waaye ñeel kan li muxlisin ku sellal la wax ne ku sellal mu'azzamin kuy màggal waxuñu kuy buug réew de waxuñu kuy def leneen li muxlisin li wax ak koo xam daf ko teg ci sunna mu ne fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xada xadari man wa'azimi ku màggal juddug sunu sang boobu di Muhammad mi nga xam mooy buntu njub bi deesu la isaab ëllëg kon na ko màggal te nga wormaal ko mu ne fa man yu'azzim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri wahab képp koo xam ne màggal nga juddug sunu sang boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy buntum njub bi deesu la isaab ëllëg nee na mel nga ne koo xam ne si da ngaa shahid ca Badar ci lu dul defee nee na koo xam màggal nga juddug sunu sang bii bokk nga am nga yoolu ña nga xam ne si dañoo shahid ca Badar nee na mel na bokk nga ci dana ko te shahidin shahida badra bi ghayri wahab Sëriñ Tuubaa wax ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musarrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma hunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral wara fahimi koo xam ne nii dundal nga juddug sunu sang bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xam ne si nii mooy ku tedd kii nga dundale ko alal ci lu ak yàq doonte benn dërëm nee na mel nga ne koo xam ne teew nga yow ma xonee nin mu bokk ci ñëw mu teew xare Badar
bokk ci ñuy dimbali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mënul dégg te tëral ko mu waxaat ne fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yasabu gada inda laysa bi muhimi ku màggal juddub suñu sang boobee di ko dum yubbi deesulu isaab ëllëg bu ñuy isaab booy wedal ya ña bañ ña lànk ña féttéerlu bu leen di bàccal yow ëllëg suñu borom du xool sax say mbir ngir la nga màggaloon juddub suñu sang boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa wax ne koo xamee si teew nga muy fa kullu man xat xadara mawlida afdalil wara mu'azziman mubashira bi sukarin aw laham koo xamante si teewe nga juddug suñu sang boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ne moo gën ci mbindéef yi li suñu borom sàkk moo ko gën ngir màggal ko waaye day bégle nag ci sukar wala loo xam ne si nii aw yàpp la ndawal wala sukar loo sukarin aw laham nee na ki def loolu fa innahu qad dhabira bima yudimu busara wala yulaqi darara yawma ijtimaa'i umami nee na kooku làq na loo xam ne si dafay tax ko mbég ba faw wala yulaqi darara waaye ëllëg bu nay ne nit ak ci dégg malaayika nee na ëllëg boobee du gis loo xam ne si lu koy lor la waxaat ne fa man taxaman hayya liman lahu xat xaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami koo xam ne si nii waajal nga aw ñam ñeel ña nga xamante si nii ña ngay jàng moo xam lu ñuy jàng waaye lañuy jàng mooy xasaayid wala salaatu ala nabi wala loo xam ne si nii lu ñuy gàmmoo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir màggale ko nee na kooka dëxëñ na wala denc na mboolem yiw borom yitte yi ñi nga xam ne si dañoo am ay yitte di pësteefu seen pësteefu may ne dañu am nee na boo màggalee ñu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te waajal aw ñam indi ko fa nee na dëxëñ nga loola nëbb nga loola làq nga loola waaye nag nee na koo xam ne si ni jàng nga dara wa man ala shay'in xara mawlida sayyidil wara tabarrukan ngir barkeeloo ko nee na koo xam ne jàng nga dara ak lu mën a doon ci lu baax ci juddug sunu sang bii di sangu mbindéef bi tabarrukan ngir barkeeloo ko parce que yaraa dana gis lu mu woo ak doole ko mi fat xam ci ay mbir mi fat xam yi loo xam ne si dañ ko dëxën kenn xamul nu mu toll ay ndam wa in xaala koo xam ne si nii dangaa wut am ndox mu jàng ci si juddug sunu sang boobu di gën ji mbindéef yi nee na naan googee mu cay naan te ndox ma sunu borom dana ko ci fekkal leen kay dal mbor xam pexem ku wedam pexem ku saay-saay pexem pexekat pexem yàqkat suñu borom dana la ci musal waaye yemut foofu nee na yu nawwirul xalba asharab min zalikal ma bil mujaab wal xalba yuhyi duna aab wan soxaay di tamit kon ndox moomu kat am na solo Sëñ Tuubaa nee na ndox moomu day leeral ab xol ndox moomee daf lay may ak wuyu ijaaba ne la ko ciy may te sab xol dafay dund ci dul ayib xol bu dund nag dara lu ne ndax alxuraan moo wax ne fa waylun lil xaasiyati quluubuhum ngan la ñi nga xam ne seen xol dafa dee seen xol dee buñ déggee turu yàlla yi dañuy sàkk seen nopp suñu borom a ko wax buñ déggee turu yàlla daf leen di déranger bu dee jàng ñu ne wàññi rajo yi bu dee nodd ñu ne rajo yi daa xumb bu dee julli ñu ne li ñuy julli daa bari ñooñee fa waylun lil xaasiyati quluubuhum an zikrillah nee na itam naan ca ndox moomee dafay fekk pexem yàqkat waaye dafay dindi ak texee di ci nit ki nee na dundal bindug sunu sang bii nga xam ne si nii mooy albashir dafay aar njaboot gi aar kër yi aar xol yi aar dënn yi te itam képp koo xam ne si nii am nga ak njub yii yëpp nanga ko ca làq moo tax mu wax ne ihyaa'u mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyur fii shifaa'un li sudur li kulli haadin yantabi li kulli haadin nag la wax xam nga léeg-léeg ñuy wax dara waaye la cay condition yi ceete xam ko ca dajay baax waaye boo dee màggal di dugg sunu sang bii te juboo baaxut da ngay fexee jub
moo tax mu ne li kulli haadin yantami li kulli man yantami ilal huda da ngay màggal juddu suñu sang bi làqte yooyu ci kaw nga jub julli sax boo koy def na fekk nga gëm julli ga mën laa jëriñ kon lii de Sëriñ Tuubaa wax nañu ko ci xam kon lu doy sëkk la ngir ñu mën a gàmm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ma ko daan waxee nag gis moom ay bunti la Sëriñ Tuubaa daf ko organisé tàmbali sant yàlla bi ci tegee mu wax ñu dara ci Yonent bi ay kiimaanam bi ci tegee mu wax ñu màggal ko yi ñuy jural bi ci tegee mu wax ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nataalal ñu faral ñu Yonent bi naan guddul woon gàttul woon rëyul woon nii laan doxe waaw mooy ka annama azhabi fi xaddiin muhasabi wa kaana sabtal xasabi nii la musu sawi kaamil usin addaaju nii la nopp yi meloon nii la bëñ yi meloon surtout bay ñu dara ci Yonent bi def la ba naan Yonent bi weñ mësu koo dal waaw loolu lépp Sëriñ Tuubaa indil ñu ko ci gës bu soo ko motlee nag ay salaatu ala nabi ba gis ba jeex waaye laata mu dikk salaatu ala nabi dafa dikk ci ne yaa xayra munzilin yuri yaa xayra munzilin yow ki nga xam ne si yaay ki gën ci ñi ñu wàcce bu ma waxee loolu nag waxatul Yonent bi de yaa xayra munzilin yuri waxatul Yonent bi alxuraan lay wax alxuraan lay wax kon foofa noppi na ci la doon wax Yonent bi wala boog laf na ko dem ci dugg ci alxuraan xaritam ba ne yaa xayra munzilin yuri maa gaaba zaata dabbari rabbi yi safi fikri bi bi rëy doon donc soo ko wax ne yaay sama xarit ba àjjana mooy anta rafiqi lil jinaan yaa sama xarit ba àjjana yaa man yasuulu lil makaan wali tayyibul jalan yaa xayra zikri muhtam kon defe naa loolu mooy li nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ko gis bu muy ngëneel yu rëy yoo xam ne si saa bu jaagee